yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xam nga ni am na bis boo xam ne mer na lool ba ku ko xool rek day xam ne yonent bi tey dafa mer. lu waral loolu? dafa am benn waajoo xam ne ci naafiqi la bokkoon, mu ngi tudd Qays ibnu Matatiya. dafa ñëw ci ab jotaay fekk Salmaanul Farisi ak Suhaybu Ruumi ak Bilaalul Xabashi daadi toog. ñetti ñi ma la limal nag boo dégloo seen tur di nga xam ne duñ ay arab. ba waa ji yegsee rek tàmbali di leen gaaruwaale naan Aws ak Xasraj de nga xam ne ay arab lañ, ñoom de ay jàmbaar lañ, ñoo taxaw yonent bi, ñoo ko dimbali. waaye ña ca des moom xawma luy seen njëriñ. mu jubli ci ñoom Bilaal ak ñoom Salmaan yi nga xam ne duñ ay arab. ci saa si Muaz ibnu Jabal daal di mer jóg poñe ko, daal di koy diri ba ci yonent bi nettali ko li nga xam ne moom la waa ji wax, di wax ju ñaaw joo xam ne day tàkkat la. yonent bi daal di mer, daal di digal ne nañ woote. ñi daal di woote ci saa si jàkka ji daal di fees dell, nit ñi daal di ñëw wuy si yonent bi. yonent bi daal di taxaw ci kaw minbar bi tàmbali di xutba ci baat bu dëgër lool, xutba bu tàng jër. mu ne yéen nit ñi, maa ngi leen di xamal ni na ngeen xam ne borom bi kenn la, baay bi kenn la, diine ji jenn la. baay bi nag mu jublu ci suñu maam Aadama. mu ne yéen arab yi amoo leen ndeyuk arab wala baayuk arab. arab ab làkk la dong, fa man takallama bil arabiyya fa huwa arabiyya. ab làkk la te làkk bi ku ko làkk rek ci nga bokk, kon amoo leen loo leen gënee ñeneen ñu dul arab. allahu akbar. yonent bi daal di mer ne leen seen lii ngeen di tiitaroo dub dara, ab làkk la rek te làkk bi képp ku ko wax rek ci nga bokk. ndeysaan ñëpp daal di sëngeen. Muaz ne ko waa yonent bi lan ngay wax ci naafiq bi? mu ne kooku bàyyi ko sawara la jëm. allahu akbar. nee nañ waa jooju noonu mujjee naa dund ba ci xilaafa Seydina Abu Bakrin Siddiq mu daal di bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo murtad, mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom lañ rey ci xurubu ridda keroog ba ñuy xeex ak ñi nga xam ne ñoo murtad génn ci diine ji ànd ak ñoom Musaylimatul Kazzab. mbokk gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam musul nangu nit ki di minimiser nit wala di ko humilier wala di ko xeeb, rawatina lu jëm ci wàllum racisme. diine du ko mës a nangu, amul ci diine, duñ ko mës a nangu ba ilal abad. bàyyi ci xel. wassalaamu aleykum.